mais fi mu toll nii li ko yàlla may. ndax ci jeexal la nekk. ndax dafa amoon benn seytaane bu mosoon a ñëw ci yonente yàlla Suleymaan. bi mu laajee beneen seytaane bi ñu koy jëw di waxtaan mu ko laaj ko naka nu mu def mu ne ko moom de lépp ma ngi dox. mu ne ko konde mi ngi jege deeyam. waaw yàlla noonu mooy doxee noonu kon Adji Sarr bu ngeen ko gisee lépp doon dox macha allah garde yi doon ko garde fu muy dem ñu koy yóbbu cafétéria ak buy dem boutique ba sax dañ koy garde ci gone gu toll noonu nga xam ne waaw nga xam ne kon maanaam ndërmelo mi ngi ñëw te effectivement parce que fi mu toll ña ko doon garde ñëpp ak ñu ko doon jox ay kër ak ñëpp fi mu toll nii Ousmane Sonko mooy seen patron ndax Ousmane mooy Jomaay mooy Ousmane Sonko fi mu toll nii moom fan la war a dem xam nga li naan ay gënt rëy ba fi mu toll nii yàlla déclaré la guerre waaye yàlla bu la déclaré guerre nooy def moo ma jaaxal da ngay am suuf si moo ko moom asamaan si foo jëm waaye fi mu toll nii bul fàtte ne yàlla tamit moo dooleel ñii ndax nguuru yàlla nañu yor fi mu toll nii yow mi déclenché Ousmane Sonko guerre Ousmane Sonko même bu la déclaré wul guerre tamit waaye li ànd ak Ousmane Sonko muy Ousmane yem déclaré la leen guerre Adji Sarr fan la war a taxaw fi mu toll ci suuf si dëgg la Adji Sarr même bu demoon Europe patriote dafay fekk même bu demoon Angleterre fekk fa patriote yi maa la ko yaa ngi koy wax ko sama waaja nee na ma Aïssatou Adji Sarr fu mu dugg ci àdduna bi am na patriote bu nekk ca wet ga barkar Alxuraan fu mu dugg ci àdduna bi billaahi te li mu doon def da ko doon def ci conscience am moo ko tey te li mu doon def li ci gën a ñaaw mooy bu njëkk ba da nga daan gis Sénégal bu xale daan def dara papam taxaw ne àndu ci yaayam taxaw ne àndu ci mais papam dafa da cee ànd yaayam àndu ci ay waajuram ñi naan yaayam gaañu na version yi bari na dama ne baayam bi mu taxaw ne mooy baayam ak yaayam bi mu taxaw ne mooy yaayam muy ko sant Njaay kooku nga xam ne danaan sax taal live di wax naan Adji Sarr liggéeyu ndey ak yooyu kenn xamul daan ko gunge tribunal kooku fi mu toll fu muy xajati ndax ñëpp xam ne naa fekk la trian la sàcc la di ñoom fi mu toll nii ñoom kenn dootul jëflanteeg ñoom ci réew mi kenn boo moytul kenn dootul leen may soxna boo moytul kenn dootul fa takk soxna xanaa Adji Sarr daal xam naa ne moom boo moytul ni ko gars yi di def rek waa Bennoo Bokk Yaakaar ku jël jox sa morom xam naa ne daal foofu lay mujjee waaye fii may wax ak yow nii gàccaa koy rey de utiliser nañ ko ba pare gàccaa koy rey de ñooñu pare nañ ci Adji Sarr Adji Sarr benn pion la boo xam ne dañ ko jëloon rek bada pour utiliser ko doxloo ko bi nga xam ne mooy mission te mission boobu ñi nga xam ne moom lañ jëloon li nga xam ne mooy Adji Sarr daf cee échec ndax boo toogee duul say duul yi rëy nga jël duuli prane yeeg feneel gan dëkk réseau de duule département de feneen nga ne yow dangaa yor say vidéo yor say audio te yow balaa loolu say vidéo ñëpp gis nañ ko tasaare audio yi nga ne kee ñam na kële ñam na ñee nga lay ñee nga may ñee nga lebal ñee nga fàttee fayeeku léegi yow nga naan diw dañ laa violé kan moo la violé ngay dof lu déggoo li ma la wax nga àndoon nag yow kii nga doon violé yow boo xoolee tey Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne moom moo nekkoon avocat am du ji ñu ko fi woon violé nee na ñam na Gabriel Kane nee na moom El Hadji Diouf bëggoon na ko violé Adji Sarr ne dañ koo violé xanaa ñi ñooy les 3 violeurs dans l'affaire ñii kan lañ sax ñoom ñett ñëpp ñi nga xam ne ñoo taxawoon les 3 violeurs dans l'affaire dama ne ñi nañ saraxe slip baa ñu saraxe caleçon ngoone yaa jàng nag ma ne nañ saraxe slip baa ñu saraxe caleçon mais ngoone fi ma bëgg a ñëw ak yow te xam ne est-ce que tey Adji Sarr ak président bu bees bi muy Bassirou Diomaye Faye te ñëpp xam nañ ne xol day sot parce que Sonko mooy le doyen de Bassirou Diomaye Faye Adji Sarr ak Sénégal Adji Sarr naka la war a circuler waaw déggoo li ma la wax Adji Sarr addunaam dafa yàqu ba pare loolu kay mën naa cee wax ndax xam nga du question xol mooy seet Ousmane Sonko dafa yor papa yor yaay yor ay doom am avenir bu baax nag kon Ousmane Sonko c'est très normal fi mu toll nii justice seetal ko yoon seetal ko buñ génnee ci jàmm ak salaam c'est très normal Ousmane Sonko toog Adji Sarr daal di toog ñu toog tribunal génne caleçon yi génne chemise de nuit yi génne lépp daal di woo médecin yu baax yi ñu daal di def ay test xool ndax si c'est vrai ou bien c'est pas vrai non mais il faut loolu am te bara danga koy wax sans mais bien sûr il faut loolu am Ousmane Sonko il faut mu seetal boppam il faut loolu non noonu rek la mën a seetlee boppam bu am ñu demaat tribunal ñu taxaw woo Adji Sarr bu ñëw toog ñu woote lépp loolu rek dama ne lan la ñuy setal mais Ousmane Sonko chambre criminelle ba gis nañ lañu waxoon Adji Sarr ay audio la dégg ñi il faut ñu tëggaat ko mu leer bada di respect waaye bada di respect
xam nga lii nga def ba ma taxaw ci kaw table ci bu la neexee naawal sax mais man dëgg laay wax dama ne dëgg laay wax président Ousmane Sonko da nga ko war a jox respect ak Diomaye Faye jox naa ko respect baax mais dama ne la Adji Sarr di ko ci teg Adji Sarr dañoo wàccoo moom déedéet xam nga la kat wàccoo nañoo moom la moo tax ma ne la Adji Sarr wàccoo nañoo yow yaa xamul yoon léegi ngoone may ma 2 secondes lan moo tax nga ne wàccoo moom xam nga tax wàccoo moom waaw Adji Sarr il faut ñu woo ko justice woo ko woo Ousmane Sonko pro daal di ñëw toog ñoom ñaar ñu jaar la war retracé waat affaire yi yëpp fépp fa mu jaaroon dañ koy dundaat ñu dañuy xoolaat affaire yi yëpp fa mu jaaroon film bi la ñuy tegaat wala lan dañuy tegaat film bi indi caméra kase indi lépp daal di jaaraat massage day ñëwaat ba mu leer massage yi lépp ñëwaat bu fekkee ne dëgg la bu fekkee ne dëgg la ñu jox Adji Sarr dëgg bu fekkee ne du dëgg ñu jox ñu xam ne Adji Sarr du dëgg buñ ko dee baal ñu baal ko bu fekkee tamit dañ koy may ay Ousmane Sonko mu def ko ñetteel ñu may ko Ousmane Sonko mu def ko ñetteel Bada man li laa wax Ousmane Sonko ñetteel même pas tout sauf ça tout sauf ça Ousmane Sonko bu demee tey ji Ousmane Sonko takkul Adji Sarr ba léegi mu koy soog a ay jigéen yu baax jigéen yu yiw jigéen yu toog seen pooju ndey Ousmane Sonko am Anna ak Khady ca kër ga juddoo ba tey amuñu xëy amuñu demi man xam-xam laa leen di ci wax taxawaalu la ñuy teg borom xam-xam yi dañoo wax ne ki mën a góor gi mën a defar dëgg nekkul ne da ngay ñëw jël jigéen ju baax nga takk ko déedéet da ngay fekk lu yàqu dëgg lu kenn mënta defar nga fexe ba mu loolu dëgg la loolu dama la koy nangul ndax am na jigéen yu bari yoo xamante ne góor ñi noonu la waa Adji Sarr bu sëyul Ousmane Sonko fan la jëm mais lan moo tax mu war a sëy ak Ousmane Sonko dama lay laaj bu sëyul Ousmane Sonko kan moo Adji Sarr bu bëggoon Ousmane Sonko Adji Sarr nii la koy tuumaalee di yàq dara ci restaurant bu chic fii récemment la def anniversaire bu doy waar askanu Sénégal ñëpp gis ko mu ànd ak ay xaritam Adji Sarr am na far waaw mais am na far mais amal dafa nopp Ousmane Sonko nga moo la ko wax Ousmane Sonko jantal mel na de gis nga xoolal Adji Sarr moo nopp Ousmane Sonko mën na ko Aïssatou naam dafa am yooyu wax yoo xam ne sax man jarul sax ñu koy dégg gis nga Bada li ñu naan yow loo ràbb rek li ñu naan rax ci dënk da nga war a arrêté non booy waxal kilifa gu mel ne Ousmane Sonko yow la sa xel neexul jamono gi Sonko ak Diomaye kenn du ko laal kii mooy seen avocat li ma la wax jàkkaarloog jinne yi quoi moom xam naa loolu moo tax ba tey moo tax sama noppi di dem ba tey jërëjëf waaye kilifa gu mel ne Ousmane Sonko booy waxante ak moom da nga koy jox Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa wàccoog Adji Sarr Adji Sarr dafa diggoon ay Sénégalais ay audio na yor na ay image yor na ay vidéo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko bi mu koy violé ak yooyu yëpp bi ñu demee ba tribunal yooyu yëpp ay waxu kasaw te balaa ñoo yegg foofu sax Adji Sarr yaakaar naa ne leeral na ndax boo xoolee li mu leeree audio yi génn projet bi ñoom ñaar kan moo gagné projet bi ñëpp dégg ku gagné projet bi ku dul Ousmane Sonko waaw parce que Adji Sarr moo fa teg ay duuli kase waaw léegi moo gagné projet bi def ci liggéey bu am solo waaw léegi moom kay wax dëgg léegi defal ndànk moom moo gagné projet bi léegi Adji Sarr actuellement ñen ñoo koy garder c'est l'état non l'état mënutu ko waaw garder parce que état bi ci tànk Diomaye la nekk Macky Sall président la ba le 2 janvier waaw ba le 2 janvier mais dama actuellement bu leen fàtte ne état bi mi ngi moo jël en charge kii di Diomaye exactement loolu parce que ministre de l'Intérieur leer na voté na pour garantie sécurité am kon gars yi ñu ngi buntu këram kon actuellement ñen ñooy garder mais instant bi Diomaye talul Adji Sarr Sonko talul Adji Sarr pour comme li nga wax projet bi nga teg moom la ñuy teg c'est-à-dire que Adji Sarr naka lay dundee au sein de la société sénégalaise Adji Sarr ak sénégalais Adji Sarr ak patriote bi nga xamante ne sénégalais am daala Adji Sarr ak koo xamante ji da ngaa yàgg sànni xeer yàgg xeexal Ousmane Sonko pour mu gagner tey boo dajee ak Adji Sarr doo ko may dara mooy wax ji Adji Sarr kay amoon nañu ko doon jàppale Gabriel ak benn xale bu jigéen bu daan wax Sarata boo xam ne ci TikTok bi laa nekk di saaga François Hélène Gaye bu dégg bëccëg naan moom moo fekkee Ousmane Sonko moo violé Ousmane Sonko moo def nii Sarata fi mu toll nii mi ngi ni puq parce que dañ leen biñ ko àttee chambre criminelle maa ngi fa woon ba 3 heures du matin waaw gis nga ko carrément viol amu fa ak lu fa munti am juge bi ak procureur bi laa waxuñu sax waxu viol ndax elle est majeure et vaccinée kenn xamul nag lu fa am waaye pas maanaam yàgg naa ñam moom man sëñ Bada damaa woor man daal lenn laa lay wax dañuy laaj rek ëllëgu Adji Sarr ku ne xam ne dina metti ak influenceurs yi yeewu mais yow yaa yàlla ba naan dina metti li tax parce que xam nga lan moo tax dafa sos te fenkat la te ku ne xam ne ay fen depuis jaaw bu jëm dina boo tuubee yàlla baal la d'une part gàcce la ci Adji Sarr waaw d'accord ka nga yàgg waaw gàcce waaye du muy tuub diggante ak borom waaye nit la tuumaal suba lii xew nit la fenal Ousmane Sonko moo ko war a jéggal d'accord waaye diggante ak yàlla suñu borom boo jéggal la yàlla jéggal na Adji Sarr Ousmane Sonko nekkul kuy toppante jéggal na Adji Ousmane Sarr Sonko nekkul kuy toppante muy moom di Diomaye bu ñu yore réew mi ci leneen la ñuy focus waaye pas naan dañu toppante ak Adji Sarr koo xam ne benn pion la koo xam ne benn pion la boo xam ne dañu yow nañ la ko may yow nañ ko may yow nañ ko may Ousmane Sonko yow nag est-ce que yow duñ la ko may est-ce que duñ la ko may yow déedéet non Ousmane Sonko am na ñaar Bada yow nañ la may Adji Sarr la ko nga defal ko comme li nga wax mais ku leen xanaa xamoon ne mbëggeel dafa fort ku leen wax ne Ousmane bëgg ko
mbëggeel amul seen diggante mbëggeel dama fort de Bada mi xam na mbëggeel dama lay wax ne mbëggeel ay xuloo xiiroo gaa yëpp yoru ko mën ngeen a xuloo gaa yi di wax ni fekk li ngeen di wax arrangé wu leen ñoom ñaar waaw mbëggeel dafa fort yi lu leen arrangé mën naa am xëy na mën naa am buñ ko te ñoo jéem a xool nan laajte rek nan xaaragum déglu version Ousmane Sonko ba pare xaar bala ngeen di wax di tëli léegi xam nga lu ñuy def damay bañ ngeen daanooti kaa boobu man du ma gaaw a daanu xam naa li ma leen wax kaa boobu délégué naa la ko moo gën de lijjantil ma kaa tekk boobu daal ndax yaa ma lijjantil kaa ba andil ma ko ne ma Merci carrément beaucoup. tey ki nga xamante ne tey mooy ñenn ñi ci célébrité yi Merci beaucoup. influenceur rek yooyu dañ leen bokkal te yow fay nañ la kaa boobu nu mu demee non boo gisee Boussa Këccëb dafa taxaw def vidéo cuub drapeau mook président am Lat Diop gis nga ko dañ ko doon yuuxoo Boussa Këccëb Fadam boo yaa ngi leen di taf suba ba léegi Pawlish Mbaye Adamo Awukuti Sokono Stress Kaliphone Sall ñoo ñëpp fi mu toll nii Awukuti moom yàgg naa dem ci Macky Sall waaw yàgg naa dem ci Macky Sall waaye ci Ousmane Sonko la nekkoon bu ñëpp dëgg xam ko ci dëgg la yaa may dégg mais ñoom ñëpp tey dañoo cuub seen drapeau mais Adamo moom it naka jekk moom it ñoom ñëpp ñëw nañ tey ñoom ñëpp tey jox nañ bopp Jomaay ñàkk jom